Welcome to my channel MFI Pro. السلام عليكم ورحمة الله. dal leen ak jàmm ci seen bi MFA Pro yi del saat suñ leçon ci géographie leçon passé jëloon neen daaira naka la ñuy rasmoo daaira ak lu ci aju yëpp jàngoon neen ko ci leçon passé. tey li ñuy jàng rek mooy nisfu daaira naka la ñuy defee nisfu daaira. waxoon naa leen ne leen diagramme foog dina ñëw ci examen yi ndax su'aal yi dafay am su'aal ixtiyaar yi la budda dina am benn question bi dafay nekk diagramme mën na nekk daaira wala nisfu daaira wala amida wala munhani. jàngoon nañ daaira te li ñuy jàng mooy nisfu daaira. pour ñu tontu question bi nag léegi pour ñu def ñu rasmoo nisfu daaira dañuy jël question bi après tontu ko. xoolal fii jadwal bi ngay jàkkaarloo moom moo nekk laaj bi léegi jadwal bi moom la ñuy jël pour tontu ko. moo ngi def ci kaw nisbatul muntajat az-ziraaiya fi Sénégal ci année 2010 mooy année 2010 li nga xam ne Sénégal amoon na ko ci wàllu mbay mooy nga xam ne récolté na ko ci wàllu mbay mi nu mu tolloon. boo xoolee ci jadwal bi moo ngi def al muntajat ci kaw defaat ci suuf an nisba mooy pourcentage. nañ xool al muntajat yi yan ak yan la mooy marchandise yi. al urz amoon neen ceeb ñu ngi ci amoon lan 21%. al qamhu pepp damay ni ki ay dugub ak bëseek yooyu noonu ñu ngi ci amoon 50%. al dhurratu mboq ñu ngi ci amoon 29% ci 2010. ñi def ci suuf al matlub mathil arqam al jadwali bi nisfi daaira mooy léegi arqam yi nekk ci jadwal bi nañ leen jël nga indi ci nisfu daaira loolu nag ngay tontoo question bi. léegi su'aal bi moom moo nekk exemple bi moom la ñuy jël pour def ci tatbiq tontu ko. pour nga tontu su'aal bi aywa da ngay wàcc ci nga bind alxallu wane ne yaa ngi tontu ba pare taxwilu nisab looy njëkk a def mooy taxwilu nisab ila darajat. da ngay xool al urz ceeb lan nga ci amoon 21%. léegi nag pour nga jël ko jëlee ko ci pourcent yóbbu ko ci degré mooy jëlee ko ci nisba pare yóbbu ko ci daraja ay taxwilu nisab ila darajat. nooy def fekkee nisfu daaira la da ngay jël nisba bi après nga darbu ko ci 1,8 ay fois ko ci 1,8 boo ko defee rek dalay jox résultat bi. am na beneen yoon waaye yoon boobu dafa yéex mooy da ngay jël nisba bi comme 21 bi nga fois ko ci 180 après diviser ko ci 100 boobaa mu jox la même résultat mais nag yoon bi moo gën a gàtt 21 nga fois ko ci 1,8 boobaa mu jox la résultat bi. leen ma waral 1,8 boobu 1,8 bi mooy soo jëlee 180 mi nga xam ne moom moo nekk nisfu daaira xam nga waxoon ne daaira cercle bi mi ngi toll ci 360 gis ne boo xoolee ci rapporteur bi nga dalee ko ci 1 mooy ci 0 bi compte ba fii lan nga fi gis 180 lii mooy tolloog nisfu daaira. léegi nag 180 yi boo ci dollee yeneen 180 moom moo nekk 360 loolu moo nekk daaira. comme que nisfu daaira 180 la léegi dañuy jël 180 près diviser ko ci 100 booba daf lay jox 1,8 moo tax 1,8 boobu moom la ñuy jël utiliser ko sans ñi dem jëli 180 boobu ndax soo ko naroon a jëli nooy def mooy da ngay jël nisba bi après darbu ko ci 180 après diviser ko ci 100 mu soog lay jox résultat bi loolu dafa yéex. moo tax dañuy jëli 1,8 boobu rek xam ne boo jëlee nisba bi danga koy darbu ci 1,8 rek mu jox la résultat bi ci lu gaaw. ñu commencé tontu question bi ndax taxwilu nisab ila darajat dañuy dem jëli al urzu moo ngi amoon 21% nga darbu ko ci 1,8 mooy fois ko ci 1,8 égale 37,8 da lay jox. nga dem jëli at al qamhu moo ngi amoon 50% nga darbu ko ci 1,8 yusaawi 90 nga dem jëliwaat az-zurratu moo ngi amoon 29% nga darbu ko ci 1,8 ba léegi mu jox la résultat bi 52,2. kon léegi am nga ay darajaat ñoo nekk nii 37,8 90 52,2 nga war a ñëw nag rasmu sa nisfu daaira da ngay jël rapporteur bi teg koñ comme que rapporteur bi moom mooy tolloog nisfu daaira 180 la yem da ngay dalee ci 0 bi rëdd dalee ci pegg bi ñëw ba ci beneen pegg bi dalee ci 0 bi ñëw ba 180 bi rëdd ko noonu léegi am nga sa nisfu daaira après nag nga war a ñëw dugal nisab yi ci biir nisab yi mooy yu nekkoon ci jadwal bi ban moo ci ëpp doole bu ci gën a bëri mooy 50
nga ñëw natt fii ci rapporteur bi dalee si 0 5 10 15 20 kontu ñëw ba yegg 50 pare nga rëdd ko noonu mu ñëw ci xuturu bi ci digg ban nombre moo ci toppaat 29 pare nga ñëwaat fi nga yemoon nag foofu ngay commencé at nga tegaat nii rapporteur bi compté at ba yegg ci 29 nga tere ko mu ñëwaat ci xuturu bi kon lu ci des boo ko compté rek da ngay gis ne day tolloo 21 kon lii moo nekk nisfu daaira léegi nag gis nga soo defee taxwilu nisab ila darajaat nisab yi ñoom soo leen boolante mooy soo leen plisé 21 plus 50 plus 29 daf laa war a jox 100 boo ko taxwilu yóbbu ko ci darajaat soo leen boolewante dañ laa war a jox 180 mooy daf laa war a jox li nga xam ne moom la nisfu daaira tolloo jëlal 37,8 nga plus ko si 90 plus ko si 52,2 daf lay jox résultat bi mooy 180 kon résultat bi baax na soo defee nag mu ëpp 180 wala mu manqué 180 rek xamal li nga def da nga juum kon dafaatal beneen yoon nga calculer beneen yoon gannaaw ba nga defee yi ba rasmu sa daaira ba pare da ngay jël yi bu nekk nag nga dugal ko ci këram 50 alqamh mooy amoon 50% nga ñëw dugal ko foofu bind si alqamh après couleur ga defaat al urz mu ngi amoon 29% nga dugal ko foofu bindaat ci al urz après couleur ga ñëwaat dugal al dhurra moo ñu amoon 21% nga dugal ko après couleur nga ñëw bind al miftaax ci miftaax bi nag nga defaat leen nii def ay cœur 3 cœur bu nekk nga jox ko couleur bu moom fee bind ci turam nga ñëw teg sa al unwaan bi ci kaw nisfu daaira bi nga ngay teg nga bind al unwaan après dama indi unwaan bu nekkoon fee nisbatul muntajat az-zira'iyyat fi Sénégal nga def at bi ba pare na nga def sa cercle bi mooy wërale ko kon jeex na ni la ñuy defee nisfu daaira ñu ngi sàkk ci ñu abonné gul seen beneen abonné te yéen ñu seetaan vidéo yi na ngeen like leen vidéo yi fadlan walaysa amran te ngeen partage vidéo yi ndax njëriñ li gën a yaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.